Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Salamun fati wa sidatun fi tatib rabbi sini heman rabbirakal muhammidu muddama sali ala muhtawa marama bi alihi wa sahbihi sidini hilman tafadlan wa zaid zahni rabbi sahli sadri wa sili amri wa lul huqdatan minisani yafahu khawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki juliti, mbokki talibé, mbokki entrepreneur. Yéne ni baye xel sa nek sen bi di Firgen TV. Ñu ngi leen ñuyat baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yalla jamm, xiwol tawfiq, sutura sox dak. Di leen ko ñaanal sa su nek way tamit di sa ko ngi leen koy ñaanal. Di leen fat rek ni sa su nek ci ñi ñam fi tim dañuy bëgg ngir ñu leen defal walu le saxar wala walu set wala sa ñu leen di firé seen ay gënt ci carton Yalla mbaxam aaje jum ci man di doon rek ngeen soxla woko wala ngeen yitté woko mo xam sétal leen seen mbiri bop ci walu bir neegu sey bi walu place bi wala ñam ci tim na ni bëggante wala dañu ngoro ngir seen ñu xol ba xam seen tabiha manam depona wala ñem ci tim dañi ngoro ndax seba dina dem wala du dem wala ci walu bërebu liggéey kay bi wala ci walu yoonu tukki bi lepp lu ci mën doon rek ci carton Yalla mbaxam ngeen bëgg ci am walu ay leerlu bis buñ ci dégganté ngeen insha Allah rabbi ne sunu ci taxaw ci sunu kemt lay carton ba jox leen ci manam yoon wa gën wala ba bax leen ci manam nam ci tim dal moy nga jey gën buen ca jaar wala buen ko defé inshallah rabbi tawfiq ak ndam rek mo cey muccu kon bokk mi momit da fay laccé manam gënt gis maçon wala amana nga gënd sax nek ci maçon ndax gënt mom la kuli alin bo gënté mbir mu ko interpréter rek ci manam gënt gu bax la wala gënt gu bon la wala gënt safan bala waye ala kul alim ngir firem gëna mëna leer da fay dépendre rek sa su nekk ci aji gënt yi ci limu gënt ci naka la ko gënté ci yeen fann ci yeen melokan waye tam ci yeen anam comme bokk mi lu wax rek manam gënt nek maçon wala gënt liggéey maçon ala kul alim lepp bu mëna do rek ci kam do dess na ñew ci walu faram faati yi ci walu leral yi ci yeen fann ci yeen melokan la ko aji gënji dundé wala la koy jankontel ngi firima gëna mëna leer ci mom waye len ci mëna teunk rek ci walu tombu yu gatt mëna ci am li tolo ak fukki tombu ak ben ci walu gënt maçon ci yeen fann ci yeen melokan waye tim ci yeen anam waye amana sa su nek di fekk ci da nga ca bëgg lu la gëna leer rek xel ci déggenté walu service bi bu ko defé dess nañ taxaw ci nam gëna yaato waye tim ci nam gëna léré insha Allah rabbi ci carton Yalla ng baxam ci tombi ci jëk dal mo wax ni ci gënt walu maçon comme li mbokk mi di laaj manam gënt maçon wala gënt di liggéey maçon ci tombi ci jëk mo wax ni gënt maçon mo xam yow ci sa wal bop ndax dang ko nek ci sa bir gënt gën doon maçon wala nga gën liggéey maçon mu wax ni gën lu gam ci tim di nay jundju manam walu nono wala walu héritage bam ci tim digéna lol aji gën ji ci ñaarël bi tombi tim ci walu gënt maçon mo xam nga gën gis maçon ci sa bir gënt mu wax ni dinay tektal ci aji gën ji ci nit gam ci tim manam mu wax ni manam mo ngi lay liggéeyal wala mo ngi liggéey ngir yow ci mbir mom ci tim manam yow la soxal wala yow la ñeal wala sa ay intérêt wu bop la yow aji gën ji manam say propre intérêt manam mom la waaw wala nga fa lay liggéel nga sa intérêt bop yow aji gën ji
ci ñettel bi tombi tim mu wax ni gënt maçon ci fan bam ci tim amana aji gën ji dafa liggéey ci walu maçon ci sa bir gënt mu wax ni ci fan ba wotem nak dinaay tektale manam walu tok ba sant yalla bam ci tim aji gën ji insha allah rabbi dina ko am wala tok ba sant yalla ci mbir bam ci tim dal man nay bayiko ci walu neexal wala walu ay récompense yu am ci tim man nay tukke ko ci walu ay jëfam wala wal effort yam ci tim dal mo xni manam mo ngi ci nek wala mo ngi ci yem wala mo ngi ci mus musi a ci ñentel bi tombi tim mo xni ngeen ci maçon ci fan bam ci tim nga gënte gis maçon ci sa bir gënt mo xni gën la gam ci tim dinay tektal wala dinay jëmmal ci ay gën ci fan bam ci tim mo xni manam say non manam ñu ngi lay liggeyal ci juroomel ci juroom benel bi tombi tim wala ci juroomel bi tombo wala ci juroomel bi tombo gënt maçon ci fan bu am ci tim da nga gënt rek maçon wala gënt gis maçon ci sa bir gënt mu wax ni dinay jëmmal wala dinay tektal ci aji gën ji ngir manam mom ci wal bopa mu wax ni warna gëna and ak xat xat wala warna gëna and ak jafé jafé wala warna gëna dundu ciono wala ci ciono bu muy dundu wala ci ay mbiram ci dal mo ngi ci nek di ca jankonté wala xat xat jafé jafé ciono wala naqar wala tis ci fan wam ci tim dal mo wax ni dina ci am manam waye résultat bu ci am dal mo wax ni bu neew la wala bu tuti la wala bu diggu doomu la wala di son ci lom ci tim dal mo wax ni amana ciono ba mo upp manam njariñ la ciono ba manam mo xni manam upp fofu njariñ la wala lam koy jural wala walu resultat bam ci tim dal mo xni neew la ci ngir mom ci tim amana lam ci tat ci ciono mo xni lu yaatu la wala lu metti la niki nono tim ci juroom ñaare bi tombo mo xni gent la go am ci tim dinay junju waye tim dinay tektal sa su nek rek aji genji ci walu ay khat khat wala walu ay jafé jafé wala walu choono wala walu ay fatigma wala sax ay dépenses yu am ci tim yu jeki day wala mu wax ni dina koy jëmmal wala dina koy tektalé sa su nek ci aji genti ci wala ci dunuk aji genti ci juroom ñette bi tomité mo wax ni gënt gisando maçon yu bari ci sa bir gënt wala gënt gis dal maçon yu bari wala limbu sakan wala bu yaatu ci walu ay maçon ci sa bir gënt te mo wax ni du gëntu bu gën mo wax ni dinay tektale manam walu ñak wala walu bekor wala walu pauvreté ci aji gënt ji ci juroom ñeentel bi tombi tim ci juroom ñeentel bi tombi tim mo wax ni gënt maçon gën la gom ci tim dinaay tektale tim manam liggey bu jafé wala liggey bu metti wala liggey bam ci tim dal bu pénible la ci fan bam ci tim aji gën ji mo ngoy dund wala mo ngi jankonté ak mom ci fukkel bi tombi tim mo wax ni gën la gom ci tim dinay tektale tim manam walu njabot wala walu fay bo am ci tim mo wax ni insha allah rabbi bu yaatu la wala buy barkel la wala buy polo la wala fay bu fasu wala fay bu fasanti ko ci milakan bu mu ci ay ci katnu yalla ak baxam ci fukkel tombi ak ñaari tim mo wax ni gënt gis maçon mo wax ni dinay tektal aji gën ji ngir manam mom ci walu ko mu gëna and ak ak dal waye tim ak tay waye tim mu gëna and ak walu patience ci bëpp mbir bu am ci tim manam mo ngi ci nek mo ngi koy mo ngi ci jëm wala mo ngi koy sumbu wala mo ngi ci nek ci walu ay affaire am mo ngi ci dal dal dem ci and ak dal tay bu ko defé rek ci carton yalla nga xam mo xni insha allah rabbi lim ci wut lim ci sat wala lam ci dagan wax ni yalla mën na ca def ni wax tawfiix bu mucc ayib amana ci fukkel tombi ak ñett yow aji gën ji da nga gënt di liggey manam liggey yu maçon
ci fann bobo tim nak mu wax ni dinay tektele tim manam mbekté mo xamanteni ci ni insha allah rabbi yang koy liggéey wala mbekté mom ci tim dal yang koy dagan wala yang koy sax ci fann bam ci tim té mu yaatu la wala mbekté mom ci tim dal mom mëna yag la wala téhran dir jamono mo wax ni mo ko diré niki nono tim ke tombe ñent mo li may tekkere tim aji kenji ci mom manam walu ay bëgg bëgg wala yitté jam ci tim amé nako ci côté wo ni ci mom ci tim ngey bu takula wala bëgg ci ngey mom ci tim nek na ci mom wala bëgg nako ci liggéey wala saxo liggéey ci walu ay bëgg bëgg yam ci tim dal sa su nek rek daf koy am ci côté walu liggéey kon mbok mi lolou lan koy bax ci walu gentam gogo ci walu teunk amana fekk ci tim da nga ca bëgg lu la gëna leer rek sa su nek nga ci dingante ak walu service bi ndax gënd tim sa su nek rek ngir firi ma gëna mëna leer da fay dépendre ci aji gënd ni ko gënd ndax goor la jigen la mo la xala la yoy yëpp tim da fay tax manam firi ma di gëna mëna leer rek ci mom kon ñoo ngi tekko ci sunu baram di wax bi ci jëf yaa la ci dëng tim sunu gatt allo la sunu ñëk passa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bool faté abonné bool faté cliqué ci abonné ak ci cloche mo ndaw bi pour vidéo wuñ mu jiddu nga mëna ko ñëk am